mo noonu rek la de waaw laaj bu am solo nga laajaat tamit ndax yàlla moom dafa wax ci alxuraan mu ne inna salaata kaanat alal mu'miniina kitaaban mawquuta mu ni bépp waxtu julli rek dañ koo defal heure boo xam ni lañ koy julli ci lañ koy julli waaw ci la ñuy julli waxtu wa heure boobu nag bu xësee romb moom fay moo lay war waaye yow julli woo ci waxtu wa te bu dee jàng ci téere dañ la man taraka salaata bi wa man taaxara salaata falahu sambun azim ku yéexe julli waxtu amee na bàkkaar bu rëy waaw ku yéexe julli waxtu ci waxtu wa amee na bàkkaar bu rëy sambun azim la wax bàkkaar bu màgg sax waaw wa man taaxara salaata falahu sambun azim képp koo xam ne da nga yéexe julli am nga ngandamali bàkkaar noonu ci misaal ci waxin wolof kon mu doon fajar nag da nga boo bëggee bañ a juum da nga naan ñaar rakkay fajar ak jullik suba mooy doon farata ji ñaar rakkay fajar yi mooy doon li nga xam ne mooy rëxib mooy ni ma la ko waxee woon démb mooy lu nu sopp bu dee rëxib nag moom day ànd ak muxtaaru suba gi mooy bu noddee ba kere muy leer bu xësee leer rek dootoo mën a julli ñaari rakkay fajar yooyee bu dee da ngaa yeewu fekk mu leer kon da ngay jàpp julli rek julli suba mooy julli farata gi bu demee ba nga xamee ni 8h jot na 30 jàpp 9h ba 10h su boobaa man ngaa fay ñaari rakkay fajar yi nga xamee ni rawoon na la mooy ñaari rakkay sunna yi nga xam du farata su boobaa mën nga koo fay julli nag ci waxtu woo moom moo gën nga ñàkk julli ci waxtu wa te bu dee da ngay yéexe julli ci waxtu wa am nga bàkkaar bu màgg te tey ko nag moo tax ñu wax waaye bu dee yow am nga yéene yeewu waaye nelaw yi moo la not ba mënoo yeewu kon su boobaa moom kenn du la ci bindal bàkkaar ndax dañ naan boo yeewu woon da nga ko julli waaye li gën mooy nga julli ko ci waxtu wa nga xam ni ca muxtaar ma mooy lanu taane ci nga koy julli bañ koo julli ca daruuri yu waaw loolu yaakaar naa moo doon li nga doon laaj bu amee leneen loo xam ne leerul la tamit nga laaj ma ko incha allah ma leeral